Auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ñu sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg ci wér lool noonu lañ koy ñaanale suñu sang yi nga xamante ni ñoom lañu àndal nag Touba ci kanam tàmbalee ko ci sëñ Alaaji Tàkku Mbàkke mu sëñ Fàllu sëñ Abibu Mbàkke sëñ Mamour président Touba ci kanam sëñ Abdoulahad Mbàkke Abibu mi nga xamante ni mooy jëriñ sëñ Abibu soxna Bintu Mbàkke mi nga xamante ni mooy jëriñ soxna yi ak mboolem commission yi 19 commission yi Touba ci kanam yëpp ñu ngi nuyu président yi vice président yi leen jaajëfal bu baax a baax a baax waaye di sant waa Sen TV seen téléspectateurs yi téléspectatrices yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu seen Sifa Diop bu baax a baax waaye di sant nag waa Jannatu Maxwa gi nga xamante ni ñoom laa bokkal fii nga xamante ni tàmbale ko ci sama bokku taalibe yi nga xamante ni ñoom laa bokkal kër gi muy Ndey Koddu Ndooy soxna Kumba Diop ak soxna Astou Ndiaye di sant suñu borom kër Serigne Sarr nga xamante ni moo tax tey jii lépp am ko jaajëfal bu baax a baax waaye nag di sant sama mbokku taalibe yi nga xamante ni boo gisee jotaay bi muy waa Touba ci kanam maa ngi leen di sant bu baax a baax awma seen fay leen gërëm waaye nag di sant sëñ Mountakha Gueye mi nga xamante ni dafa yëkkati bis bi romb ñëpp ñëw ba ci soxna Ndey Diop mu tuuti nii ñëw sédd ko cër bi muy loo xamante ni wax dëgg yàlla lu kawe ci man la ma ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax di ko ci sant di ko ci ñaanal ñu duggee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko génn ci alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom may ko ci ay ndam yu kawe dëgg yàlla suñu xol sedd na ci li nga xamante ni defal nañu ko ñoo ngi ko ci sant bu baax sant bi nag am na tàmbali waaye amul yemukaay koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax waaye nag di sant sama mbokk Touba ci kanam yi mais bañ a dugg ci lim te du ma matal waaye sant naa ñëpp mboolem ñi fi teew ak ñi teewul ñëpp kilifa yi ñëpp woo nañ ma ñëpp kenn ku ne yónnee sa addiya di ma di def ko ci bis bi muy loo xamante ni wax dëgg yàlla man dafa maa jële kaw ma leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ndax ñu neex a àndal lañu wax dëgg yàlla ndax su ma xëyee manqué ñoom su gont ak guddeeg lépp manqué ñoom ñii ñoo xamante ni wax dëgg yàlla ñu bëgg Serigne Touba lañ ndax Serigne Touba lañ ma jàppe moo waral seen jotaay bii Serigne Touba rek lañ may xoole wër na Seexul Xadim man awma seen fay dama leen di sant bu baax di sant nag waa koñ bi ñëpp bàyyiwuma kenn tàmbalee ko si soxna xarikan mi nga xam mooy suñu aw kër ba ñëpp koñ bi ñëpp bàyyiwuma kenn ndax boo duggee ci lim doo matal ñëpp laa sant ñëpp laa gërëm wax dëgg yàlla suñu Mountakha nag wax dëgg yàlla amuñu fayam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax suñu borom gën koo dëgg jàppale ko ak waajuram yi nga xamante ni moom la dese muy yàdd gën suñu borom may ko gudd fan ak wér waaye di ñaanal waajuram ba suñ ay Basiru Gueye muy nit koo xam ne ku ma bëggoon la ku baaxoon ci man lool nag ku ma daan xelal lu baax a baax muy Baye Basiru Gueye yàlla na xippee àjjana yàlla na ay yaxam sedd ci barke Seexul Xadim ñu ngi ñaan daal wax dëgg yàlla suñu xol sedd na yéen waa Sen TV yéen nit ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi di leen gërëm bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla